Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. salaamaaleykum mbokki internautes yu Setsima TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen dalalaat seen beneen émission Kéemtaan tey nag ñu am mbégte ak contentement dalal Cheikh Babacar Diop Babacar Diop di koo xamante ne bi mbokk yi dootuñ ko présenté ci wàllu ñaan fii nii ci Sénégal tey nag ponk yi ñuy waxtaanee mbokk yi bu ngeen toppee émission bi bu mu jeex di ngeen xam lan moo waral nit di tëju. fan la ñàkk di jóge ak ku bëgg a am naka ngay def dinañ waxtaan aussi ci li nga xamante ne bii mooy wàllu rab li gàllankoor ñu bari waxtaan itam ci cat ak liggéey loolu yëpp bu ñu toppee émission bi ba mu jeex itam mbokk yi dinañ dikk ci lu am solo loo xamante ne bii actualité la ci fin émission bi daañu ci waxtaan man ak Cheikh Babacar maa ngi lay nuyu bu baax. waaleykum salaam ñu ngi leen di fay di wax a'uuzu billaahi samiil aliim mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. allahumma salli ala muhammad wa ala muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ibrahim innaka hamidun majid wa barik ala muhammadin wa ala muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ibrahim innaka hamidun majid rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli di leen dalal yéen waa Setsima di leen wax ahlan wa sahlan. jërëjëfati Cheikh Babacar ci li ñuy njëkk a waxtaan tey ci jataay bi mooy wàllu rab ñi ne nañu am na ñu ne amul ñu ne jinne te dañoo bëri lu ñuy dégg ñuy wax maay borom jinne yi te bu ñu doon wax diggante rab ak jinne lan lañ ko mën a xàmmee ko. waaw jinne moom am tudd na ko ay yoon te bu koy tudd rek lu ci gën a bëri def gàllankoor boo xam ne mu ngi koy gàllankoor doomu aadama. minhum kaana rijaalun minal insi ya'uuzuuna bi rijaalin minal jinni fazaadahum rahaqa yooyu yëpp dañuy dégg mu koy wax. di wax ne nit ñi nga xam ne ñoo ngi sàkku ndimbal ci jinne yi jinne bi leen doon lu gën a tiis gën a tiit gën a jaaxle ndax boo xoolee nit ki li koy jariñ yàlla la jinne nit bi sàkku ci moom ndimbal def lu lor ko ndax dafa nekk mbindeef boo xam ne yàlla ko bind dafa bind jinne bind nit wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun bind nit na le mu nekk jaam boo xam ne yàlla mu la jox responsabilité mu war a gérer ci kaw suuf kon nit moom bu fekkee dafa ñàkk xam boppam wala jàpp ne bu waree am alal jinne moo ko war a jox wala bu waree am sécurité jinne moo ko war a jox wala bu waree am xam-xam jinne moo ko war a jox kon moom dafa desee xam kan la moom nit léegi nit ki am ay devoir ay responsabilités yoo xam ne yàlla da ko dénk lu mel ni ki bi mu ko bindee dafa wàcc ay yonant yoo xam ne dañoo ñëw daal leen di enseigner nii ngay comporter nii ngay def nangam ak nangam li ngay musloo yooyu yëpp boo gisee mu def ko ngir dañuy bañ jinne yi bët xiiraayu nit ñi wala bët seen kaaraange bu ko defee bu ñu duggee seen domaine rek dañuy mujj ñoom dañ leen di exploitation jinne am na maanaam jinne mën a exploiter doomu aadama bu ko defee nag boobaa mën na dem ba nit ki àgg ci tëju àgg ci jaaxle àgg ci dof àgg ci wéradi. d'accord kon jinne yamul rek ci jommalaate comme ni ñu ko waxee parce que bu njëkk li ñu doon gën a tiit ci jinne mooy booy bu génn heure sàngam parce que boo génnee da ngay jommi wala soo doxee heure sàngam daje jinne donc kon jinne am na yeneen yi mu mën a def doomu aadama pour gàllankoor ko. waaw xam nga dafa am heure yoo xam ne. dafa baaxul jinn bi ci dox. comme par ban heure. lu mel ni njolloor. lu mel ni timis lu mel ni njël maanaam xaaju guddi. ay ban heure par exemple. par exemple nit ñi fu ñu nalalee rek. léegi ruuy dañuy jóg xam nga nit ki buy nalaw. liy génn ci moom. bañ ne diw nalaw loolu mooy rawxaan. li nga xam heure yoo xam ne rawxaan yi. ci heure boobu la ñuy baagante ci kaw diggante asamaan ak suuf heure yooyu la ñuy baagante léegi heure yooyu fekkee yaa ngi ci mbedd mi am na ñoo xam ne seen rawxaan maanaam dafa ànd ak jinne ju bon joo xam ne mën na laa fàdd. heure yooyu sax bëri na ñoo xam ne ci lañ jom wala ñu jëlee ci yenn feebar yi moo tax en général nit ñi dox guddi mu dox ko guddi jigéen ñi nga xam ne dañ leen di woowee ay caga
heure yooyu ñuy dox ñaaree buñ dee liggéeyu jaay seen bopp balaa ñoo dee benn danañ dof wala ñu am feebar buñ tuubul parce que dafa am heure yoo xam ne du heure dox heure tëdd la maa ñaari ñoo am xam-xam je sais pas xam-xam laa ko mën a woowe wala am lu leen sol ñu ne dañuy gisaane wala ñuy seet wala ñuy gis. waaw parce que heure maanaam fi ne seytaane mooy dugg fi ne seet moom. ay petaaw. ay béjjën ay xaaw ay seet ndox yooyu yëpp seytaane la. loolu yëpp boo ko jàngee sax ba pare da nga xam ne lii nii maanaam du domaine koo xam ne am na cër ci yàlla moo tax képp koo xam ne am nga cër ci yàlla nga bëgg ko doo seet. isxaar nag moom nit ki am kàccu mën na ko def ki xam ne am na tur yàlla boo xam ne tey bu ne woon yàlla mbiru diw laa bëgg nga wan ma ko mu wan ko mais seetlu moom yàlla dafa xaraamal moo xam petaaw la moo xam seet ci suuf la moo xam seet ci ndox la yooyu yëpp suñu borom daf ko xaraamal. suñu borom daf ko xaraamal. waaw ban la daganal. waaw xam nga bu dee. nit ki nga xam ne listixaar sax daganal. listixaar an kay dagal na. listixaar dagal na ak tam ki nga xam ne tey am na kàccu. moom tey bu la seetul sax bu nee jàkk dina defal nangam wala moytul nangam wala génn sarax nangam wala nangam parce que kooku bu la nee jàkk da lay gis day mel ni yaa ngi jàkkaarloo sa télé rek di gis image loolu nag jaam bi tuubal boromam di ko sàbbaa di ko sant yàlla mën na ko yëkkati ba may ko darajay may ko kàccu bu rëy may ko fatxu bu màgg mu xam lu bëree bëri ci mbiru doomu aadama yi xam ko sax ci kumpay asamaan dem ba suñu borom bi xamal malako. d'accord alors faru rab dañ koy faral di wax donc ñu bëri ne jinne par exemple dafa soxla jigéen bu rafet jinne dafa soxla jigéen bi nga xamante ne bi dafa sexy comme ni ñu koy woowee. ni ngay gisee jigéen mu sexy nga bëgg ko souvent aussi noonu la jinne bi di gisee jigéen bu sexy bëgg ko bëgg jëflanteeg moom. donc ñu ne ñiy faral di sol loo xam ne dafay gàtt seen awra di feeñ ñoom ñooy jinne yi di solu est-ce que yow da ngay ànd ci loolu. waaw xam nga jinne boo xoolee li tax mu ndax moom doomu aadama boo ko nekk ci alam bi ci duniyaa bi léegi daf ci am lu bëri loo xam ne jinne dana ko bëgg ci doomu aadama bi feneen ni nit ñi ni góor ñi bëggee jigéenu nit ñi jinne itam noonu lañu bëggee suñu jigéen ñi waaw danga gis koo xam ne jinne da koy bëgg bu solo ko bu ko defee mën na koo dëj mu njànk lu yàgg du am jëkkër wala mu def ko feebar boo xam ne dootul wér maanaam mën na nekk bopp bi metti wala mu def ko feebar boo xam ne day ëf biir bi ba biir bi di rëy xam nga wala mu def ko feebar boo xam ne tey maanaam kii la koy def maanaam genre muy sawlal fekk yooyu yëpp rab mën na ko def doomu aadama ndax rab moom mooy jinne maanaam boo déggee ñoo xam jinne mooy rab bu ko defee ñu gën a bëri ci nit ñi noonu mën nañ ko jëlee foofu. léegi yow bu dee góor la tam mën na ko xeetu muy masturbé wu wala mu tëj ko ci wàllu wërsëg comprendre nga. wala relation boo xam ne am na ko du aboutir yooyu yëpp fekk ne rab mën na ko defloo doomu aadama bu dee rab bi nga xam ne nag nit ki yàlla moo ko mooñaale ak rab bi nga xam ne dafa ñëw dugg ci maanaam dafa ñëw gis la rek bëgg la saay-saaye bokkul rab dafa am ñaar dafa am ki nga xam ne rab bi nga xam ne moom nit ki da ko judduwaale yooyu ñëpp am nañ ko comprendre kooku sax en général jikko bi nga yor lay yor bokk na nag rab bi nga xam ne maanaam dafa la gis am lu mu soxla ci yow pour jël ko wala gis jigéen bëgg ko ñëw dugg ko bokkul. effectivement kon rab lu am la lu bëri gëmuñ ko pourtant ñu bëri dañu su seen mbir tëjoo wala suñu nekkee ci relation muy gaaw a yàqu du ñu yàgg ak benn góor wala su dee góor nga doo yàgg ak benn jigéen dañuy gis ne rek naqari deret la wala soit jamono moo neexul ba seen i mbir mais est-ce que rab carrément lan nga mën a firnde pour wax ne ne lu am la lu mën a dugg nit ki la effectivement lu ko mën a yàqal la. waaw boo xoolee ñaata nga gis nit rab sant ko muy daanu. effectivement.
ndax rab ngay def wala nga gis nit jekk si àgg tàqale ko xelam rab bi dem ba dof loo ko wala nga gis ñoo xam ne rab dafa leen jàpp ba def leen di wat ndel waaw di leen leen la fi ne ni tey boo gisee ay dof bi rab jàpp boo ko nee jàkk di nga xam ne bu xamee tuuti nga xam ne kii rab a ko jàpp dof ba dof loo ko wala kii ay buun moo ko dof loo wala kii drogue moo ko dof loo du xam ne ma la fi ne kii rab jàpp ba dof loo ko kooku boo ko nee jàkk da nga xam ne kii rab moo ko dof loo fi ne rab yi nga xam ne rab moo leen dof loo lu gën a bëri danañ bëgg di takk ay gàllaaj maanaam luñ gàllaaj bu ñu gis takk ko ok xam nga dañuy bëgg di takk gàllaaj waaw dangay gis tam fa ñu toog danañ fa jàll lu nekk waaw seen keppaar ni rab jàpp dangay gis maanaam fa ñu toog lu ne lañ fay jàpp morceau bu ñu far indi fa waaw d'accord bu dee nag ki nga xam ne boo na ko dofloo ñaare dangay gis bu soolee tubéy ja dem ba wadd comprendre nga awraam di fay comprendre nga danga gis tam maanaam may ma jënd cigarette ak xam nga wala luñ ko kii luñ ko sarax di dem naa ne ko sàngara xam nga wala parfois mu nekk nit njaay maanaam nekk nit ba nga ne kii dara jotu ko bu suwaa mu nekkaat dof waaw mais loolu tamit du neex a ràññee parce que ki rab jàpp aussi loolu daf koy faral di dikkal parfois ñu ne dafay dikkale tey rab yi moo ñëw donc mu xaw a même bu fekkee dofagul mais parfois mu am ay comportement yu bizarre. waaw day am différence la day am différence booy fi ne ni maanaam ki dof ki xam ne maanaam rab moo ko dofloo ah laata muy dem ba di ko dofloo di nga gis lu mel ni ki day am bés yoo xam ne mën naa xëy toute la journée du lekk. moom daanaka nu ñuy ràññee jataay bi tey je pense que li solo si dëgg mooy ki rab dofloo parce que ki rab dofloo laa bëgg xam ndax sëñ Babacar mën na ko traité même su fekkee doful mais am na ay comportement yu bizarre wala am na ay projet mu aboutir lu mu déposé dañ koy rejeté sëy bu mu yaakaar ba bëgg cee dugg dafay tas. loolu si sëñ Babacar daf koy traité. xanaa xamoo ñu bëri dañ jàpp ne rek rab ku mu dofloo rek amu ko fekk ne am na ñoo xam ne jàng nañ ba pare mënuñu fexe ba am liggéey rabal ko def. am ñoo xamante ne jànku nañ ba màgget mu ñu am jëkkër raba leen ko def am ñoo xam ne ñaari fan ñett ñu feebar raba leen ko def am ñoo xamante ne jikko ju bon ju ne yor nañ ko raba leen ko def. waaw surtout. waaw am ñoo xamante ne maa lu ñu am mu dem mën nañu am léegi 1 million 2 millions mais duñ ci taxawal dara mu dem. ñu naan seen loxo dafa bënn dañu mel ni ko waye ko waye di waaw rab dana waye loolu nit. nga wayal sa comportement wayal si sa wax wayal sa xool day dem ba wayal sax maanaam ku la xool danaan kii xam ne kii am na ça ne va pas. d'accord naan ça ne va pas ku la xool day xam ne kii ça ne va pas. d'accord bu ko defee nga soog a xam ne rab la alors loolu traitement bi ko sëñ Babacar di defee ça dure combien de temps dafay yàgg wala loo xamante ne bii da ngay ñëw ñu xool ko. waaw xam nga yooyu il faut nit ki. bu gën a bëri yooyu naa laaj sa turu ndey ak say at bu ko defee ñu dana mën a xam rab bi ko jàpp ban xeetu rab la ak kañ la ko jàpp ak naka la ko jàppee. dafa am ay façon rab yu bëri yu wuute. dafa bëri yu ne rab am na rab yoo xam ne ci ndox yi lañ dëkk am rab yoo xam ne ci xorondom lañ dëkk am rab yoo xam ne ci tër lañ dëkk am rab yoo xam ne ci dara lañ dëkk maanaam ci seeraas yi maanaam fi ñuy tuuree deret xam nga am rab yoo xam ne. amuñu dëkk ci bayaal yi. am na. d'accord boo gisee sax am na sacrifice dañu naan la dama koy def ci sërëbu yoon. d'accord xam nga. sërëbu yoon waaw parce que dafa am rab ñu dëkk sërëbu yoon am na rab yoo xam ne dañuy dëkk ci xur am yoo xam ne rab yoo xam ne dèjà lañu dëkk am rab yoo xam ne si garab lañuy dëkk am rab yoo xam ne si ngelaw lañu dëkk ngelaw la dëkkuñu fenn si ngelaw lañu dëkk. mais kon loolu sëñ Babacar pour wax dëgg. pour ñenn ñi nga xamante ne bii dañu naan dafa yomb loolu yomb liggéey bi yombul carrément ci rab jàpp nga ba ko traité dafay laaj ay effort yooyu def sa diggante yow ak moom yow sëriñ. waaw loolu daal moom maa nga wakkilu ci gannaaw ba nga wakkiloo ci yàlla. li yàlla jàngale fa ngay jaar te mu jaar ci alxuraan ak sunna ak ay tegtal rek bu mu dee.
yow pour nga am ci ay résultats ñaan d'habitude ci ñaata fan lay durer wala ci ñaata weer lay durer. di nga traité nit ki ba tàggali ko garab. nit sax nit ki da nga ko bañ a sax jox garab di ko sarax rek mu def ko mu dee. sarax surtout. fekk rab maanaam am ñoo xam ne seen rab dafa soxla mën nañoo nay bi lu ñu saraxee ba rab bi kii fàttali leen. d'accord. xam nga am ñoo xam ne dañoo am sarax boo xam ne ñu ko war a génne wuñ ko rab bi yàqal leen am ñoo xam ne dañu tooñ rab maanaam dañoo tooñ parce que fi ne nii lu gën a bëri boo gisee ñu tere nga jël ndox mu tàng di ko sotti ci suuf. mën nga ko sotti fekk yaa ngi ko sotti ci kër rab bu ko defee ñoom dañuy dal sa bopp. yaa ngi lay wax ni wala nga ñëw foo xam ne seen place la fi ne am na ñoo xam ne tey dañuy jël liggéey ah par exemple ñu ne la da ngay jël saafara bi da nga koy boole ak xeer yu xonq xeeru ban. nga sangoo ba pare gas ko suur wala gas ko suur nga dem sotti ko fenn jur ko fa nit romb fa rab bi maa fekk kooku rab la doon génne ci moom. wala liggéey mu topp ka fa jaar comprendre nga. wala ñu ne la da ngay jël nangam ay tegtal def ko ci barab sàngam fekk ne loolu jinne ko def loolu maanaam mbiru jinne la léegi nag keneen jaar fa ko xam ne amul kaaraange musluwul loolu topp ko wala li tey ñu fanaanal yére ci biti fi ne bu guddee rab yi mën nañoo sol yére kooku bu ko def bu ñu ko solee léegi maanaam yor meloo di feeñu nit ñi yooyu bu ko defee day dem ba yow sa bopp dañu yàq sa image nit mën naa tëdd gént la nga koy def lu ñaaw wala yooyu mën a diw. mais sëñ bi yaa ngi wax lu am solo ñaare loolu moo tax kon nit jékki-jékki di feebar di tudd nit. ba ñu naan dëmm ko jàpp. waaw yu mel noonu koy def yu mel noonu dama koy def wala nga watu sa karaw te loolu fa mu daanaka fi léegi ñëpp koy def sa karaw nit ki mën na ko am bu dee day dàq rab da koy boole la nga koy booleel jox ko keroog jàpp bu ko suuroo mu topp borom karaw gi. waaw moo tax maa ngi bu njëkk bu ñu daan watu fi ñu toog watu ba pare maanaam dañ daan yor rasoir fi ñu toog watu dañuy gas suuf karaw gi maanaam kenn du ko jot moo tax fi ne jamono bi ñu toll bëri di am problème fekk yu mel noonu moo ko yóbbee. d'accord donc yooyu dafa mat a bàyyi xel bañ a sànni sa karaw mais aussi bañ a bàyyi yére pour mu fanaan. waaw donc yére warul fanaan ci biti. déedéet warut a fanaan ci biti même sa sagar. am ay sagar yoo xam ne da nga boto mbalit daa ñëw rek nga daal ko ci sànni. fi ne rab mën naa jël loolu fi ne nit mën naa jël ñu ne ko da ngay jël sagar boo xam ne da nga koy foree ci sën. ëw ko pour nangam ak su ëpp yooyu sagar yooyu te ne lu jëm ci sën dañ koy faj yaram lu su bëri waaye maanaam ka ko jëfandikoo maanaam lay génne ci moom day topp borom yére boobu. waaw leer nañ loo xam ne dafa leer ko midi. mais kon yére ëpp naa sànni ci sën. waaw da ngay gas suul. yére dañ koy gas suul. waaw boo ko mënul saraxe. boo ko mënut a saraxe da nga koy gas suul. te tamit ak lu mu métti warul fanaan ci ligne bi. déedéet boo weeree mu guddi ba mu ngoon nga were lem bu fekkee boobu boo xëyee nga weeraat. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.